Quelle est belle cette journée, jour de fête qui célèbre celui où tu es né. Qu'il est beau ce jour béni, jour de naissance où tu as connu la vie. Joyeux anniversaire à toi que l'on aime, Martha Diop. On t'offre toute la beauté de cette musique. Mot d'affection qui t'inonde de lumière, un message de vœux et d'amitié sincère. Happy birthday to you. Bés bi nga juddu woon ñëw na tay la tay Saïda yaa ngi koy bégeek mbokk yeek am di jàmm yee fi yaa fi baax ñu wat ne la maxu suba teel dundal na say may di baawaan gore nga bëgg naa la man mi man ndeysaan moo tax tuuma la bàyyi Joba jubaak Aaroona Rokkay Njaay borom mami buur yaa ngee yow yaa gore lool la joor mooy sa maam yaa baax lool ni ma la bëggee waawaa dama bëgg way ay suñu xarit ba doom yaa ngi rawante ci yaay ba ngay am jom di teral sa yaay gone nga man de maa ngi lay ñaanal ci barki yoneen weer ak ci turu suba teel nga yàgg fi na weer le monde appartient à ceux qui se lèvent tôt yaa yeewu suba teel ma tar si gil ñu lay seet bësa bës ku nekk ak bësam bu ko xebal bësam nit bësam la li nga bëgg yaa ko xam yal na la ko yàlla buur bi defal yow dundal sans temps sans ordonnance di ambiance bés bi nga juddoo dellu si Matar Diop